di la xaar ak ñaan dami soxol amul kañaan koo gis defal ku yërmande. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen émission bi di Faa'iziina Taïf Sonal studio borom Taïf waajtaay yu màggalug Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma samedi bii di ñëw le 6 insha allah Serigne Cheikh Lo dina jàkkaarloog Serigne Moussa Niang le 11 mars 1978 jëmu ju tedd jii di Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma taxawaayam ci lislaam rawatina taxawaayam ci yoon wi di yoonu murid di ñaanal Serigne Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal xalifatu Daaru Xudoos di Serigne Ahmadul Muxtaar Serigne Cheikh Lo dina jàkkaarloog Serigne Moussa Niang samedi bii di ñëw 6h ci ngoon insha allahu taala ak jàngkat bii di Serigne Khadim Diouf bu mu leen raw man ngeen koo seetaan ci YouTube man ngeen koo seetaan ci Facebook wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di la xaar ak ñaan dami soxol amul kañaan koo gis defal ku yërmande.